dire nga fokk ni xamuma li nekk ci sama suuf ak sigin bëgguma kuma xol dal di ne yow li nekk ci yow moo ne si man li ne si man mooy di leen jàppale. Who's the darkest? You. Who's the lightest? Me. Who's the oldest? I've got old skin, haven't I?